Salamalekum. Maï ziar ñop sama gaay. Maï nuy ñop. Waaw nitu deug la. Karim Khum Khakh. Di nuy ñop di ziar di bégué. Je pense que jonne gaay ñu waxtaan quoi parce que instant nak vraiment les temps sont très sérieux quoi affaire mom fuñ tolli mom. Daman tiima wul bi s'il te plaît. Tiima. Nga fekk tej mo sama buñu woyté. Comment? Non mais tamit. Ci wala. Ni wala. Ma ngi ni ziaru bax gaay dañu wara waxtaan quoi. Il faut ñu waxtaan nak waxtaan jot na quoi. Parce que ma ngi gis ay influence ak ay xam ay gaay ay genre manipulation gaay di commencé am ay tout xam ci xex bo xamni biñ ko talé xex dafa yag ba tay. Donc na gaay partager live bu bax. Ñu wax ak yeen nak expliquer len carrément fuñ toll ni parce que mënuñu nek di xex parce que sexifie ci xex après nek ci ay détails ay genre ay manipulation ay charisme ay diou amul charisme yu ñak fayda yoy nonu ta man je pense que liguey Sénégal mo tax ñuy wax n'est-ce pas donc na gaay partager live ñu djublu ci liguey bi nañ conscient après bu dépasser na sax yam ci vote kessé quoi manam yow rek ngay dem voter ji dedet yow boy voter ji fexel sa yaay voter fexel sey sœur voter fexel ñom ñep ñu and juk ñu dem voter ji sonko moy jomay bi pour muy clair donc non parce que il faut ñu waxtan donc na live daw ñu waxtan liñu wara waxtan nak la dafa ay sari liñu wara waxtan xam nga lan la d'abord moy suspicion yi gaay def ci ngi nek fi am ay doute ak di jott nan nok joma ni ñi def manipulation bi ñi def gaay dañu infiltrer patriote yi nek ci bir live yi nan non man j'étais avec Sonko mais man Sonko la andoron mais légui sax bayna Jomay quoi duma meuna voter Jomay parce que au fait ñom la il faut pas ñu leen influencer di dox sen mind nit da nga gis nga goor nit da ngay deuguer mind quoi duma ni goor nit la da ngay deuguer mind avec les réseaux sociaux tout le monde peut être tout le monde ku nek mën nga nek ku la neex ku nek mën nga nek ñep mën nga nek am 150,000 ben yo ben nit mën nga am 150,000 page yo xam da ngay taxaw di commenter 30,000 commentaires ñom ñoo infiltré gaay di dox ci mayanu sénégalais nan la ay non Jomay il n'est pas charisme gaay mais gaay lui charisme kan mo meun expliquer rek yeen batu charisme en réalité lan moy charisme quoi bu leen ñu sonal ak charisme ñun waxi koy liguey rew lañ wax waxi sénégal bu ñuy liguey sénégal bu am rupture moy politicien bu taxaw di wax kaddu mi wax nek deug ci mom mu dund ko deugal ko gem ko ñun fofu lañ tollu de dépassé nañ ay charisme de mais gaay bu ñu wax ay charisme ay Jomay mënul wax ak lu ngeen dooy ko mën wax kan mo dakh wax Idrissa Seck fan la muju ak ñun charisme kan moko ëppul Idrissa Seck fan la muju ak ñun diñu juuro baka ne ñu dem djublu baka baye makka fofu la Idrissa Seck muju ak ñun donc il faut sénégalais conscient xamni ñun instant yi togaay dafa jeex ñu juk nga voter yobale sa sœur mu voter minane bi sax xarit la bab ko mu voter ne ñepp juk voter ji ñun suñu vote rek doyatul mais kër gi nga xamal say yaay xamal say frère xamal say sœur ne buñu voter ji wul Jomay moy Sonko moy changer wuñ Sénégal li fi nekkon mo fi nekkat ba tay attends yeen ngi gis Amadou Ba tous ces milliardaires là yi nga xam ñi ngi top Amadou Ba ces affairistes là nga xam ni ñi ngi ñew di and ak Amadou Ba di financer campagne am yoy mo fi jeex ñi nga xam ni sen intérêt rek pour suba ñu mëna succès direct sénégalais yi sen intérêt mo leen taxa jog di campagne di texte xelu ñi ñi di texel nan Amadou Ba dafa yaru dafa dal kan mo gënon yaru Macky Sall budé yaru rek lañu wax budé yarum sénégalais xamnañu yaru ak nopi xamnañu yaru ak hypocrite xamnañu un gars bo xam dafa jek jek nek multimilliardaire suñu kaw comme ça fi ñi fi nek yag fi ay nit yo xam yag nañ fi nek inspecteur des impôts nek ci poste yo xam ni il pouvait être des milliardaires amuñu dara liñ am moy sen salaire kessé nek fi mu lew leen cote un gars jugé fi rek taxaw nek multimilliardaire ça dire il faut sénégalais ñu expliquer leen carrément ñu comprendre ñun dañu sonu xex bi dafa yag rupture bi lu mënoo xex bañu déssé ak ñi une semaine matul sax une semaine mënuñu xex ba tollu fi après ñoni influencer quoi di leen gëmlo ay Jomay mënul wax ak amul charisme lui charisme ma ngi gis ben gars bu jël ben vidéo Jomay bo xam Jomay day lak sérieux quoi ci ben radio di wax sérieux waji di rétane quoi nan Jomay mo neex di mbalak quoi c'est à dire est ce que gis ngeen insulte bobu lay wone gars fiñ tollu ci mentalité quoi yow pour dans l'histoire du Sénégal musuñu am président bu gëmé bopom non ko xamné day gëm bopom taxaw di lak sérieux ñëmé olof diko lak baye ñor di soxoxo yi di fekk ci sénégalais ci bas peuple bi taxaw né sama loxo dafa set wo candidat né def lén déclaration de patrimoine kan moko ñëmé def légi nak bu féké sénégalais ñom président lañu bëgg président bu digne de son nom bo xam day ñëw taxaw ligéy lu lèr di ligéy nga xam ni ligéy rek la xam xamul fenn lu muy wax dëgg la ci mom soxlawul ay baat mais lan la voix di jariñ ci nit lan lay service ci nit charisme moy lan kan mo gëna ñëmé yalla Idrissa Seck ta charisme kessé la
man dama gëm ni sax li nekk ci jomay sax nekkul ci sonko en réalité parce que man dama wax man yalla rek mo tax ma dama wor man ma ngi fatiriku ya très longtemps ci 2021 ay Ousmane Sonko di témoigner jomay fay Ousmane Sonko xalatul won sax ne duggu kasso xalatul won sax ni mom du nekk candidat muy témoigner jomay témoignage bo xamanteni ci qualité yi nekk ci jomay man mi di wax yeen man jomay xamna ko bu baax xamna ni nit ku djub la nit ku set la nit ku ragal yalla la te yeen mais Sénégal lutax bugu len ko ragal yalla lutax ñu war len convaincre après ñi ñu bëgg tégal Amadou Barra fa yaro dafa am charisme ay charisme moy lan perte sa temps xam nga perte son temps di xex bo ba legi han xexal Sénégal ba tollu fi 65 ans Sénégal nek ci bu mu ndiam ñu nek fi amuñu hôpitaux yu baax amuñu jang yu baax amuñu éducation bu baax amuñu mbay mu baax han amul dara lu baax nga gis ay président yo xamni c'est des multimilliardaires yor alal budul jeex ay premier ministre nek ay multimilliardaires ay Amadou Ba lan la fi nekul rek ci période ci régime Macky Sall ministère des finances gère na ministère des finances gère nek na ministre des affaires étrangères li fi xew scandale yep fek na Amadou Ba ci bi pouvoir bi musseen ko dig ben mu pipé mo lan motax Macky Sall ni mu mel ak ni mu sikelé ni mu yaqé Sénégal ak ni mu boné ni mu yaqé Sénégal han mom mu ñew en tant que bonhomme neñu man légui ma ngi démé japp lañ ci sama gën gi quoi yow ñun bëggu ñu gol ak yi mu ñuy jox gënam amru moy gën gi quoi ku japp ci gën gi kay bay wo gol ak yi té ñu dañu bëgg rupture totale ci lepp lo xamni Sénégal doon lu ko dund ci ay jafé jafé donc bu ñu nekk ci détail yoyu ma ngi gis nak ay milliardaire soi-disant nga xamni ñom dundé askan wi lañ fi nekké jël seen xaaliss diko yaq parce que yaq la koy tuddé parce que amru ba du fi gagné dara man limay bañ kay moy yenn ñi nga xamne ñi nekk ci digënté bi seen maayen dëgërul nonu ñu xawa nekk ci ay doute ci ay manipulation yo xamne ay nit ñi ngi leen koy def ñu infiltrer le nekk ci ay commentaire nan j'étais avec Sonko mais man mënuma voter Jomay c'est faux ils étaient pas avec Sonko ils sont de l'autre côté dañ leen ni nax képp ku gëm Sonko gëmone projet bi hein projet la li projet la du ben nit moko yor projet bobu nak mom moy dem ci Jomay tay mëna wul ku dem ci Fadou Keita non la démé lool luy dox la du affaire ben nit les Sonko bu déwon nak yalla téré yalla na yex nan lay démé yoy bu len nangu affaire yoy non man li gis na dama len ngeen xol sama vidéo ya très longtemps ci ginaaw dama yag wax li projet la waruñu focus ci ben nit affaire du affaire nit affaire projet la luy dox la bu len gëm ay charlatan bu len gëm ay serigne tariyah yu ñak fayde ay vidéo yi ngeen di partager da ngeen neex distraire man ni ma metti da ngeen neex distraire quoi Sénégal mo nekk suñu bir xol ñu dañu yor yaru goor ak gor ñu nekk fi gor yaangi fi fess fi del ñun du wéccu ay ben politicien mo ñuy gondi du xaalisu kenn mo ñuy gondi utuñ ci ben privilège li ñu bëgg moy Sénégal changer changer changement bu radical rupture totale lol nak fim tolli motax ñu dem ba mu dess 90e minute ci match bi han ñu dem ba door 1-0 ngay sagan ba ñu duggal la benen bi lol mom négligence totale la te sagan mënul wessu yow nga nek ben jeune duggal nañ la kasso bu ñu duggal kasso duggal nañ sa sœur kasso ba sa yaay yow dund nga jafé jafé yu nek suñu bu len faté la majeure partie des jeunes sénégalais de la jeunesse ni duggal nañ ci Nicaragua yi ñi dem ci gal gi ñi dé ci gal gi bu len faté ñooñu te dara war ko luddul mal gouvernance bo xamanteni Amadou Ba ci la bokkon mal gouvernance bo xamni Amadou Ba mi ñu ne nañ ko jox réew mi ci la bokkon képp ku ànd ak Amadou Ba sa intérêt crypto personnel moo tax nga ànd ak Amadou Ba parce que bëgg nga la nga doon dundee réew mi di dundee succès àllu réew mi nga jël say milliards financer campagne à Amadou Ba pour ñu toppaat si loolu daw loolu fi amee cette fois Sénégal day changer te affaire yi day changer amul xaar ma dem te ñëw donc loolu il faut ñu wax ak gars yi man dama ni il faut ma wax parce que dama gis ay commentaire gis ay gars yi di tiit ay quelques gens vous appelle de les gens m'appellent de gauche à droite est ce que affaire dina wóor est ce que élection dina am élection day am lolu dañ koy def seen xel pour ngeen bañ a sawar dem leen récupérer seen carte électeur élection day am dañuy dem voter ji massivement ay deuxième tour du am lan mooy deuxième tour Sénégal mooy dëkk boo xam ne majorité bi 75% population bi c' est des jeunes tous les jeunes sont avec sont en train de défendre le projet ñoo xeex projet bi ñoo ko samp lii projet jeune la lii sans neuf la lii c' est une révolution c' est pas de la politique moo tax Jomay Fay mu discours yi ngeen bëgg mu mën ko à la Idrissa Seck man yi xam nga daanaka di làkk alxuraan di naxaati naan waxal la yooyu amatul da ngay wax ci parle avec le cœur nga waxaat nit ñi li nga xam moo am li nga mën li nga bëggal sa réew richesse bi Sénégal am yëpp ñu mën ko jëriñoo mais loolu moo indi Ousmane Sonko mënul wax Ousmane Sonko man yi maa ko daax wax xam lan la ma am moom ah sincérité Ousmane Sonko sincérité moo nekk ci moom loolu rek moo nekk ci Ousmane Sonko loolu moo nekk ci Jomay Fay ñun moo nekk si ñun gars yi man mii man bi ma nekkee Yann Amar je vous parle de 2011-2012 xamul lu ma doon wax waa Yann Amar Aliou Sané yow Karim yow amoo charisme yow mënoo wax yow waroo wax ni ngay waxee baaxul ma ne ko man soxluma Karim charisme naa am Karim rek Karim mooy wax man Karim laa indi Jomay la indi Sonko communication bi ngeen jàpp yóbbu ko ci niveau wu ñu ñuy nax ci levelu di leen nax naan damay rafetal français yi xool nu ma argumenté rafetal wax ji
mais gars ñun soxlawuñ wax bu rafet liggéey bu rafet lañ soxla ku ragal yalla lañ soxla ku am taqwa ku tim alalu mbolo ragal ko xamni li dafa kharam tifaxan waruma ko fowé moy ku gëm ni réew mi ñi li ñëpp bok ñëpp jotti té lolu mo nekk ci jomay nekk ci Ousmane Sonko li nekk ci Ousmane Sonko mom lu Ousmane jomay duma moy gouverner Sénégal Sénégal ñu ñëpp ñokoy gouverner Ousmane Sonko duma moy gouverner Sénégal Sénégal ñu ñëpp ñokoy gouverner buñu démé ba nga xamanténi nak lolu mënutul nekk kon ñun rupture amul rupture amutul dé Sénégal ñëpp jeunesse sénégalaise bi ñëpp peuple sénégalais bi ñoy gouverner Sénégal ci jël jomay tek ko ci bop réew bi lolu la fek lolu la quoi en réalité lay nak ay gaay suspicion yi ay jexelu jaxaso yi ñaw ndort yi parce que moment bi aussi c'est un moment très important c'est communication bi ay non xam nga ñun man j'étais avec Sonko mais vraiment Jomay dal amu confiance ci mom Jomay mo gëna woor Sonko Jomay mo gëna woor Sonko moko gëna woor parce que Sonko sa limi comprendre dafa bari ta Jomay en réalité liguey rek la xam parce que Sonko ci digënté bi ya beaucoup amna beaucoup de gars yu ko songu xam nga mais il a fait le bon choix ta xamna limu def xamna ki mu tan donc gain delu ci len bu baakha baakha baax partager len live yi paré len bu baakha baax ñu conscient paré taxaw lijeenti ko xamna jeli carte électeuram ñun li ñu déssa barétul mëno nek di xex bo ba légui ñun suñu ngor lañ andal ta dama leen bëgg dañ leen wax sénégalais yi fi seen ngor lañ andal xaaliss keufatul kenn ñimu keuf mo ñi nga xamni ci xaaliss lañ nek diko jaamu depuis très longtemps tek fay entreprise yo xamanteni yépp seen subvention entreprise yi état mo koy subventionné di leen tundal seen bor yi ñi lepp ay banque mondiale état mo koy fay ñun ñoy fay bor yi tek seen entreprise yu mak ñom ñoy multinational ñom la c'est des sénégalais c'est des affairistes yo xam c'est des milliardaires ño top amour ba diko financer ci campagne am ñoñu dañ koy financer pour joxe fuk jëlat 1000 francs loolu lañ bëgg continuer di succès direct sénégalais loolu du fi amé xex bi nak dafa jot ñun ñëpp li ñëpp jot ñi ñëpp bok ñëpp jot si donc loolu mo waral live bi amul ay delu ginaaw amul ay douté amul ay sik sak jeunesse sénégalaise bi dafa consciente paré soxlu wuñu alalu kenn respect lañ leen di jëndé man respect rek la mo nit meuna momé man boma respecté mom sama lepp djël ngoko respect rek indil sa alal nekkal multimilliardaire melal dou la neex tolal la neex nekkal amadou babou lo jari nekkal amadou kula neex ñun faalé wuñ la ñun respect lañ soxla ku respecté peuple bi ku respecté askan wi yeureum len ku bëgg réew mi ko xam day am ñewontal ci askan bi muy géré to lol lañ ko gis yaakar ko ci ñi projet yi nga xamni bobu la ñi ngi koy xéxal il faut qu'ils arrêtent quand même il faut qu'ils arrêtent donc ko len gis mu nan man vraiment Sonko mo nekkon sama candidat mais vraiment mënuma woluma jomay wala jomay amul charisme ngén la ko luy charisme jomay amul charisme jomay la am Sonko amul charisme Sonko la am man mi lolu lañ mëna wax amo charisme man Karim la am awma charisme il est temps ñu wax sénégalais yi ci dëgg wax leen li ñu gëm wax leen li nekk ci ñun boy wax nga wax li nekk ci yow bo yoré juroom nga ni juroom la yor boy def dara nga ni li la démé nañ bayyi naxanté bi ak fenni ak dégg lu ñu mënul réew mi dafa am lu ne ci richesse or zircon uranium fer thorium sénégal amna lu né ba légui ni dañ am ay dëkk yo xamné amul courant ay eau potable mënuñu ko am 1800 km le fleuve sénégal fleuve sénégal 1800 km ndox mi ci geejgi rek lay soté ko melni depuis 1960 ba légui hein sénégal ay dof rek ñokay gouverner fleuve sénégal 1800 km donc wala bok gaay nañ waxante dëgg quoi qu'on se dise la vérité jot na quoi ngeen comprendre carrément ni bu len ken keuf bu ñen distraire parce que li du tiaxan du fo du ay tiaxan deug li du tiaxan du fo deug la Amadou Ba yarawul dafa nopi Macky Sall fi la taxaw di wax ay ku gëdd sa yaay ay te ku ñu waxon dina wax lolu ya 10 ans ginaaw do ko gëm Macky Sall dafa non pat di yor naka de ndox bu sedd bu ray yola Amadou moko gëna sik ndax Amadou Ba ci bopam amna ay coup bay mu def Macky Sall ci bopam Macky Sall mi nga xam moko tan dañuy maslan ni rek ñu xam nañ lepp li xaw ci dëkk bi gaay xam nañ ko ñu ñaan dañuy maslan ni rek politiquement légui nak peuple bi le peuple est souverain yeen vote yeen ko yor djug len ngeen dem jëri seen carte électeur taxaw fasiyene voter xam nga sensibiliser wax ak seen yaay mu dem voter seen papa na voter convaincre len ñi buñu falul projet bi buñ ko tagul ci pouvoir bi dimanche bi ni moy ñun suñu génération échec nañ moy li dalon génération momu du jabi moy échec nañ moy comme système mu fi ko ne di nek ta yaaka na do gis ko ay loxam set ta yalla mo atté mo def ñom ñep ñu nek ay agent yo xam dañuy jox ay agent di impôt ki la inspecteur des impôts ñom ñep ñu nek ño xamni inspecteur des impôts la nekkon di job ñom ñep lolu yalla moko def en réalité parce que dafa nek poste bo xam tu as tous les privilèges mën nga nek milliardaire bu day sant nga mën nga nek lu nek mais xam ngeen wër na leen woon ni yoruñ dara ñun candidat yi ñu tan te sénégal rek mo leen ñor légui nak ful la ak fayda ak jom ak ngor mo yegali xex man de man lolu lañ ma yaré lolu lañ ma yaré lolu la xam man suma joggé pour dara man dama yegg fi ma jëm ay détails ni ay commentaires rek ay sérigne charlatan ay djuk di wax ak ay yépp c'est des gens yo xam c'est des corrompus te xam ngeen sénégal nu mel ci corruption
nu mel ci corruption fi ku fi juk nek milliardaire wala nga nek affairiste bu and ak Amadou Ba sa intérêt crypto personnel mo la taxaju mais Sénégal taxul la juk mais ñun xam nañ ni Sénégal taxaju ak ni Sénégal taxul juk bu and ak Amadou Ba sa intérêt crypto personnel mo la taxaju mais Sénégal taxul la juk mais ñun xam nañ ni Sénégal taxaju ak ni Sénégal taxul juk légui ci lo mindan bi voté lañu wax len kan lañuy voté al ci lo mindan bi voté lañu wax len kan lañuy voté al changer Sénégal nak moment bi lañ am pour changer Sénégal charisme ku len ko wax ne len ko luy charisme Idriss Seck ken epp ko charisme dama répéter wat même moy dama bëgg ngeen japp ko bu baax ngeen japp live bi couper ko dag dagé ko tass ko ken epp lu Idriss Seck charisme charisme deugantane Sénégal liñ wax charisme xam moy lan moy nga mëna fenn moy nga dégg tuba mëna fenn bo mëna fenn moy nga xam nak ngay naxé Sénégalais ci yenn mo français nga xamanteni duñ ko dégg na français ci bom sax dégguñu français lak bémel non nga mëna nax nit ñi ci ay def ñu utiliser ay mots ñu nan non il est intelligent xam nga dafa dégg tubab lan la jëriñ Sénégal lan la jëriñ Sénégal ok le charisme bi wax bu rafet wax bu neex wax bu rafet jëf bu rafetu ko gën ndax nit melul na mu wax na mu jëfé la mel te jëf lañ moy natukaay wax moy baromètre bi te bobu légui ñun ñuy wax Senghor daxon wax ci aduna bi dafa bind waxa wax Senghor wax rek la doon def bind kat la dafa waxa wax ken dax ko wax xolofu Sénégal tollu Senghor bi mi dem miñ fi baye pétrole bu dul jeex ñukoy sacc diko yobbu te ba légui ñun ñi ngi so comprendre ni pour ñun ñi ngi so am pétrole fekk am nañ ko Cheikh Anta Diop waxnako depuis 1959 kon nak Ibrahima Sen bop suñu doom mëna jàng ci jamm ñu jàng am catéchisme xalé diko jàng alcorane xalé mëna ko jàng ci école yi ñu am santé ku nekk yow sénégalais bu nekk pétrole sénégal li fi né sénégalais bu nekk rek sa biir kër war nga mëna am salaire do liguey minimum 100000 francs buñ ko téggé ci yoon rek nga xamni dañu am candidat yo xamni rupture lañuy def ak France rupture lañuy def ak multinational yi mu nek donant 50-50 pétrole Sénégal bi or bi zircone bi uranium bi thorium bi richesse yi nek Sénégal lepp nek 50-50 manam ñu am candidat yo xamanteni ñom duñu nek mindanu France ñom duñu ligéyal France mais dañuy ligéy ak France parce que fofu la aduna tollu tamit bon lolou dal la bëggoon ñu wax ko donc le message est très clair fofu dal la doon bëgg taxaw ci live bi ngeen juk dem taxaw ci lolou na ñepp juk li amuñu vous n'avez pas le temps amuñu temps sax temps buñu perdre sax te bu len ken distraire encore je répète bu len ken distraire donc message bi lolou la waaw na campagne bi tass ku nek fardu kifay daf ci am ni ñepp juk ku nek am nga ci wall li ci lima ci war man mo la ci war yow mi sétane war ci kenen ak kenen war ci ñepp budé télé la budé live la budé dem ci ben kër wax ak kenen la ku mëna waxal juk len ngeen jël seen carte électrique ngeen dem fal jomay mi nga xamni mom la sonko tan parce que Sénégal mo soxla changement ñu am yenen candidat yo xamni ils sont pas des politiciens soxla wuñu mëna wax fénañu ken aduna jarul len dara duñ fi nek di sacc alu ken ndax dégi da gaaw dañuy ñëw taxaw respecter Sénégal tek ko ci yoon changer lepp buñuy changer même fekké changement bi du gaaw mais ni dindi hémorragie bi Sénégal dafa yaqku le Sénégal est pourri réew mi mo yaqku lepp yaqku institution yëpp dañ koy politiquer donc kon nak il faut on a pas ce temps di bayyi ay ñi fi nekkon depuis très longtemps ñi ko na di fi nek di ko na di fi nek digënté Diomaye ak Amadou Ba du match ki sacc le confirmé c'est un milliardaire dañu bok fuñu liggéey ki amul dara Sénégal rek moko ñor kon fofu match amu fa ñi dañu ñew indi rupture totale né duñ top ben occidentaux ñun dañu ñew bu bu légui ñi ngi nek di xex pour lolu kon nak nañ yégg l'émission bi quoi sama gaay nañ yégg l'émission bi ko man dama bëgg comme foule man dama bëgg comme foule quoi man bëgguma ay nefi nan non ki wax né li les commentaires amna ño xamné en fait en réalité c'est des apéristes ils sont du système mo do ñu jëma ñakal fay de Diomaye non nan ni mi waxé moy lan wax moy wax ban jëriñ la am luddul jëf han jëf mo opp ci ñëriñ wax man mo do lool la musa wax ci activisme bi may def suma waxé limay wax ni nima ko waxé non la ko gëmé suma na may dem buntu palé ni suma juuré may wax buntu palé la jëm duma taxaw parce que dama xam Sénégal dañu mëna non ni nga ko waxé defaraat ko xam nga ni ngay waxé dafa mel man jëwma man ma jëmul gondi kenn lima la wax dal gëm ko soko mëne gëm nga jël so mënu jël nga bayyi parce que nak tout kenn mu ko manta shaawla yalla wax mom moy fal te fofu la Juan Sonko bima wax na man Karim man je veux même pas être président lool 2018 la xam 2017 manam mi ngi ci dox mais nekul lu mu yanu ci xolam yeen xalat ngeen candidat bu taxaw am pouvoir bi Sonko am jël ko ñu tej ko mu am possibilité il avait les possibilités de il avait la possibilité de changer affaire bi dem ñu pousse élection parce que lo mënon ko négocier ñu pousse élection mom mu nek candidat mais pour te dire lolu noblesse bobu rek war na tax ngeen fexé ñu fal ñi nga xamni vraiment li noblesse bobu rek jar na ñu ray sunu bop pour ñi nek ci pouvoir parce que gis nañ ci ñom ben valeur ben vertu ben ngëm Sénégal ben bëgg Sénégal te bëgguñu aralu aduna jitalu ñu seen bakken ben franc-maçon nak
ni buñu falo ni jomay bu nekké président dans l'histoire du Sénégal ñi sogam président bo xam du franc-maçon mais li rek waxuma la ay nañ xif nañ lek xeer waxuma la sax liñ fi xam ci liguey ak liñu fassene changer Sénégal mais jom bi nekk ci ak ngëm yalla bi nekk ci ñom nekkuñu franc-maçon ne se reste que ñak nekk franc-maçon bi warna tax ñun ñep ku nekk mo xam chrétien nga mo xam musulman nga juk ne xaar ma dem voter ñi nga xam ni gëm nañ yalla ndax ñu yor Sénégal ndax bobu leg Sénégal ñu gëm yalla yoruñ ko ay franc-maçon ñoko yor donc kon xam ngeen ni li dafa jot quoi dafa jot changement la lu jot la du nit mëna té ne se reste que rek ñu am président bo xam du franc-maçon waxuma la muy ku juk muy ku ragal yalla moy ko xam bu julli joté mu tari sar yu bax julli joté mu baye lu def dem julli ci ko xam day jaamu yalla selal ko ko xam ni du lek alal bu lewul mais gars lan ngeen bëgg lenen il faut pas écouter ces gens là sonko moy jomay muy sonko Macky Sall lén lañ ko remercier lén moy dafa lén lañ ko remercier xam lu ngi ko remercier moy dafa def lu reuy lañu defal dañuy fal ben nit lañuy fal am ñaari président sonko nek na président ba paré vote bi vote promotion la sonko nek na président ba paré jomay mo nekul président jomay nuy nek président mo ñu dañuy fal jomay dimanche inshallah le 24 dem voter jomay nek président fekk ci sonko président ñu nek ci paré bi am ñaari président fu liguey bi am rigueur parce sonko mom président la yalla moko def président statut bobu la yor yalla def nako ba paré légi nak jomay mu ñu nek président fekk ci ko ci liguey bi ñu am ñaari président ñaari président ki président ci xaqitu la deugantane ki nek président bo xam ci ñepp di gis ta ci institution ak yoy rew mi nek ci fu kawé ñu liguey fu kawé parce que lay woni président bi du dindi waxu sonko du dindi wax président dañuy and ñom ñepp ñu liguey ndo and liguey Sénégal yow len way bu len deglu gaay ni Amadou Ba du référence digënté sonko ak jomay ak Amadou Ba bo andé pastef nga jël Amadou Ba lool du match Barça ak ñaari tali la du match amul fofu non match amul fa parce que ñom ils savent amuñu sa programme campagne bat campagne bu normal sa amuñu ko il a fallu ñi nga xamné ñom ñuy succès direct au Sénégal ngeen tek ci bëtt ñom ñep ñu nek ay milliardaires yu dul jeex ñu japp leen japp Sénégal diko fowé di succès direct bi ñu jël xaaliss contribuable di leen ko fayalé sen bor ñu lepp banque mondiale di ci def lu nek ñoñu ño taxaw ñom né dañuy and ak Amadou Ba jël sen xaaliss diko def ci Amadou Ba mais xaaliss bobu dañ koy délowat Sénégal rek xaaliss bobu non Sénégal lañ koy délowat parce que Amadou Ba du nek président Sénégal inshallah rabbi élection yi jumaay mo xey gagné yeen la jeunesse yeen vous êtes le pouvoir bo ngeen défé jeune bu né bu démé voter ji voter jomay ba paré bu dém yobalé yayam wala muy balé papam yobalé sœuram ngeen xol kër gi ñi fa mag ñep yobul leen expliquer leen képp ku seen yaay mag ñi ci kër yi wax leen ñun lañuy sauver ñun xex biñu xex ñu tej ñu ay kasso ay ati at ñukoy xexal diiné diko xexal ay valeur diko xexal ay vertu diko xexal ci ngëm ngëm diko xex pour richesse Sénégal bi ñu tej ñu door ñu tej ay plus de millions de jeunes jonne nak ñom ñu jappal ñu ñew dimbalé ñu tek ñu tekkeku ci bumu ndiam gi sama message bi jërë ngeen jëf wa sallu sallallahu rasulullah